ñoo ñooy magi imaam yi ak imaam yi yëpp di ñaanal di ziyaare président civil al imam Mouhamed Ngatou Diouf moom bu teewee man nga ne yoo yëpp teew na bu teewee man nga ne commune bi yëpp teew na mooy imaam yëpp teew nañ teewaay boobu la fa teew teewaay bokk si imaam yi Tongoor waaye di nuyu di ziar mboolem ahima yi nekk fii ak asatisa yi ñu ngi nuyu it délégué de quartier yi fi nekk Pape Mbaye Mousse Mbengue Pape Moutoufa Gueye yéen ñëpp ñu leen di dalal di leen ziar mag ñi fi ne yëpp ñu leen di nuyu bu ñu nuyee suñu papa Baye sama caw rek yóbbaale na ñëpp géew jigéen yi ñu ngi leen di beral nuyu seen nuyoo njokkataan sukkay ndiir bi nga ko joxee mën na ko wesaare si réew dëkk bi yëpp ba mu dem ba mairie bu wër Yoff bon di jagleen nuyoo ni ko al imam wax léegi loo gis dafay am sabab waaye lii sabab lii tey bur yàlla nga ko dogalee si colonel El Hadj Elimane Mbengue ñu koy nuyu di ko ñaanal ñaan borom bi dolli ka te dooleel ko ku mu dolli kenn mënu la wàññi dara ku mu dooleel kenn mënu la neewal doole yal na la borom bi dolli te dooleel la duniyaan wa uxraa wa barzaxan yal nañ fekkee te tal waaye di nuyu waa quartier bi yëpp Tongoor gépp di nuyu parrain yi waa Ndenaat yàlla na naat ginnaaw si tey Ndenaat yàlla mu ñàkk ci dara di nuyu waa Yoff Sénégal réew yi yëpp mbokk yi ki ñuy defal conférence yi defe naa yéen a gën a xam lu ma wax si moom damay bàyyi xanaa dafay ànd rek bi ñuy nit di waxtaana ñu présenté ko wax mooy kan fu mu jaar fu mu jànge li léegi gis nit di wax nii rek ñu defe ne dama xëy rek ñu sol ko muy wax te fekk na lool xam naa dee moom jànga jaral na ko lool al imam Mandir Ndiir fii la juddoo Tongoor bi quartier bi ñu nekk nii te leen ko ne lu tuuraanke nag ñuy am ñu ñuy conférence am dañ ko daan uti maa ngi fàttaliku ay 87 88 conférence yi ñu fi daan def fii bat ko Haj Matar Gueye Matar Seck moo ko doon def si ëpp wala ala Haj Moustapha Gueye mais loolu jamono weddi na ko xew yi bés ni tey te yàlla na ñëw kanam ñaanal ko way jur yi ñu si def mais def ñu si dara lépp way jur yi la fii la yaroo fii la màggee moom Mandir way juróom rek ñu ñëpp xam nañ ko mooy imaamu raatib bi jàkk ji al imaam Hassan Ndiir bon nag li wolof di wax moo xam tey doomi mbër jàngil bëree dees dala ñam mbër moo lépp du bëri làmbay masha allah yàlla na ko borom bi dolli leer te yërëm ko wala kulli xaal mu tàmbali njàngam fii si Yoff Tongoor sax laay wax je me rappelle bien Mandir ki daan yéegi mandat mu ko daan yéegi boobu xale bu ndaw la mu daan ñëw classe ko daan yéegi nii léegi-léegi muy jàngale sax fab ko waaw loolu fii la woon kër Pape Madick si classe yi nekkoon foofu ginnaaw bi nag école bi ba Pape Madick mooy continuité franco arabe bëri hajma yi mooy continuité bi fa lañ dem jàngi ba am shahadatu baccalauréat ginnaaw bi ñu amee seen bac si ne génne laxasaay réew mi jàngi Soudan Soudan nag dëkk bu metti la defe naa bari na ñu fa demandool ñu bari dañ daw bàyyi liggéey metti yooyu jamono guerre amoon na fa famine am na fa ñu ànd loolu yëpp muñ ko moo suñ mbokk Ibrahima Baas ay imam utu fa yëpp imam Matar Gaye ñun ñëpp Soudan lañ jaar mooy xëy ji Soudan man ñi ma formé école normale yi ñoom ñëpp Soudan lañ jaar ñu mën a jàngale ñu dégg arab la ñu dégg formation foofu la amee master am mais nag malheureusement Sénégal daanaka arab bi joxuñu ko woon benn gëdd mu ngi am master si ilmu nafsi ak tarbiya maanaam moom psychologue la si li ma leen mën a wax si gàttal psychologue ilmu nafsi tarbiya yarkat la jàngalekat la ginnaaw gi nag si lañ ñibbisee ni ñu ñëwee fii def formation école normale
kooku waruloon jàngale sax koy xool mënoon na nekk si yeneen domaine bu mu génnee école normale dañ ko affecté Thionke Essyl mu ngi fële sa Ziguinchor mooy village bi gën a rëy si Sénégal Thionke Essyl Thionk mooy toggan Sil mooy togg Thionke Essyl village bu nga xamante ne dañ daan tukki dafa escale ñu mujjee nekk dëkk ba mu fa jógee dañ ko affecté rek yàgg na ko loolu def na ko fukki at ak benn wala ñaar si lay soog a ñëw fii lycée de la Fosse comme professeur d'arabe yal na borom bi mottali ko lépp joy si les jours nee na leen nag imaam wax si waa Ndéna dañu war a ànd nekk benn man seetlu naa si tafsir bi waa Ndéna ren ñoo bokk saar yu ñu tàmbali ba tey ñu ànd ay saar ñoo bokk Ndéna ñu ngi sañ keroog ba muy firi wa man yuslim wajhahu ila Allah instant ba ma koy firi Mouhamed Mbaye mu koy firi dara bon ñoo bokk saar yi ñoo bokk lépp yàlla dolli mbokk yi te Ndéna googu lépp man mii di wax ak yéen sama bàyyi ñaari bàyyi la ma bàyyi muy papa Abdoulaye Ndoye ak papa Diagne Ndoye ñoom Ndéna lañ dëkk ay xaritam yépp ñi si ëpp Ndéna lañ dëkk fa la daan fréquenté kër papa may mbay ñàng foofu mooy seen secteur waxtaan wi nag incha allah mbokk yi waa Tongoor ak projet bi yëpp ñi ngi xalaatoon waxtaan alshabab wal mujtama mooy lan jeunesse et société loolay waxtaan bi du ma si wax dara nag dama koy présenter tombam yi bàyyi ko mu wax si ndaw muy waxambaane ak penc bi waxambaane muy jeunesse société mooy ak penc bi loolu dana ko leeral dana leen wax ginnaaw bu defee introduction laltaayi waxtaan wi lan mooy penc ak penc mooy lan muy société penc mi lan moo ko composé lan moo nekk ci penc mi mooy composant yi ñetteel bi naka noonu dana wax solos penc mi société ban solo la am naka noonu dana waxtaanit si ndaw ñi si lay soobu nag ginnaaw bu ñu waxee lii penc mi ñi fi nekk ay ndaw lañ lan mooy ndaw waxambaane mooy lan leeral ko dana wax it ba tey solo si nga xamante ne état dundu ndaw am na ko mooy état bu dundu ndaw yenn état bay dund ak solo si mu am dana def it étude comparative si ndaw ni ko l'islam gisee ak ndaw ni ko occident gisee muy les orientalistes ni gisee ndaw bokkul ak wàccewaay bi ñu am si dund gi ginnaaw bi nag dana wax ndaw si boppam si l'islam foofu dana indi ay exemple ay jàmbaar ay ndaw yu nekkoon si l'islam ñu taxawu diini yi ba tey ñu man si jot di ko doxal ginnaaw bi dana waxtaan ba tey lii sabab ndaw yi di déviance ndaw yi tax ñuy jàdd lii tax ñuy yàqu loolu dina si wax li koy sabab lan la ginnaaw gi dina wax si défi yi nga xamante ne ñoo nekk si kanam ndaw yi am na lu leen di gàllankoor nekk seen kanam ñoom jullit yi muy défi contemporain yi nga xamante ne moo sonal xale yi fi muy tëjee nag indi lenn ay solution li nga xamante ne mën na xettali ndaw ñi bon nag bu ma juumul fii ay paala gën a gis te moom ay ndaw lay wax ana ndaw ñi te ndaw ñi waxoon nañ leen yéen a fóore jëkk yéen a fóore mujj bon nag ndaw ñi bu ngeen mënee génn seen ka ñëw déglu se yéen la ñuy waxal li ñuy wax nii sama papaay bi isma moom ko màgget na ba nag sëriñ bi yal na la borom bi dolli te dooleel la yal na la borom bi defal fasaxatul kalaam yal na borom bi fecc sa làmmeñ yal na borom bi dëgëral la
loo wax yàlla nañ ko mën a dégg suñ ko déggee yàlla nañ ko mën a jëfe idan tafaddal mashkuran wa majuran bi idnillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. min ash-shaytaan ar-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin an-nabiyyi l-ummi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliima. alhamdulillahi alladi xalaqa al-insaana wa sawwaahu wa awda'a fiihi min al-lataa'ifi maa yadullu ala 'azamati xaaliqihi wa mawlaahu. wassalaatu wassalaamu ala man zakka al-anfus wa haddabahaa qad aflaha man zakkaahaa wa qad xaaba man dassaahaa. nabiyyinaa muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi at-taabi'iina lahu bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. تصنف فئة الشباب على أنها الفئة التي تضم الأشخاص الذين تتراوح أعمارهم ما بين 15 و30 سنة. الشباب هم القوة المحركة لأي مجتمع وآتيناه الحكم سويا حيث يمثلون الأمل والطموح والتغيير والتقدم أو إلى التقدم والازدهار عن المستقبل. إنهم يمتلكون طاقات وإبداعات تسهم في بناء مستقبل أفضل ويشكلون الركيزة الأساسية للمجتمع في التنمية والتوازن. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. في عالم يتسم بالتغيرات السريعة أصبح دور الشباب أكثر أهمية من أي وقت مضى، حيث يتعين عليهم مواجهة التحديات مثل الضغوطات الاجتماعية والنفسية مما يؤثر على صحتهم النفسية وقدرتهم على تحقيق أهدافهم. عن النعمان ابن بشير رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. تتطلب إذن هذه المرحلة من حياتهم دعما وتوجيها من المجتمع مما يعزز من قدرتهم على الإبداع والمشاركة الفعالة في مختلف المجالات. إن التعليم والتوجيه يلعبان دورا حاسما في تطوير مهاراتهم مما يمكنهم من تحقيق إمكاناتهم الكاملة. يقول ابن عباس: ما أتى الله عز وجل عبدا علما إلا شابا والخير كله في الشباب. عندما يتمكن الشاب الشباب من استثمار طاقته في خدمة المجتمع فإنه يسهم في بناء مجتمع متماسك ومزدهر. لذا يجب على المجتمع تعزيز دورهم وتوفير الفرص اللازمة لهم لتحقيق أحلامهم وطموحاتهم مما يضمن مستقبلا مشرقا للجميع. إنهم فئة آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وفي الختام لا تغلق الباب دون ذكر قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
انطلاقا من هذه الآية الشريفة يتعين لنا أن الأخلاق من المعيار الحقيقي للتفاضل بين الناس، وأنها الأساس الذي تبنى عليه المجتمعات القوية المتضامنة، وبدونه عن الأخلاق يفقد المجتمع قيمه الإنسانية ويتعرض للتفكك والانهيار، لأن الأخلاق هي الجوهر الذي تبنى عليه الحضارات والنور الذي يهدي البشرية إلى سبل الخير والصلاح. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنه ذهبت أخلاقهم ذهبوا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ziar di jiital si nuyoo bi nag imaam raatib imaam Maguette Ndiaye mi nga xamante ne nii liggéey bi ñu nekk nii yëpp si loxo la jaare moom ak ñu àndal si liggéey bi yëpp si mel ni imaam Gaati nga xam ne moo coordonné liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi moo joxe itam orientation yi moo ñu dimbali itam si ñu mën a tànn thème bi ñu war a waxtaan ak ñu si àndal yëpp waaye di nuyu itam ñi nga xamante ne ñooy commission jàkk ji yor organisation liggéey bi nga xam ne ñoo organisé bi yëpp waaye di nuyu kilifa aada yi su mel délégué de quartier yi wala magi dëkk yi muy chargé waaye di nuyu mbooloo yëpp ci góor wala jigéen ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu mel ni léegi rek jot nañ délégation bi naan muy ñi nga xamante ne ñoom lañ pare dem si xam naa ne commission bi ay politiciens dëgg lañ parce que ñu ngi décoré jàkka ji rouge blanc te xam naa loolu dina neex waa ñu naan toog ah si biir jàkka ji tongo ñu def si rouge blanc loolu wax dëgg yàlla ah dafa mel ni ñu ngi waaj bokk ak équipe am benn équipe ah jege si dina tongoor waaye ñoom ñaar ñu bokk benn équipe lu mën a nekk xam naa li ñuy dégager si mbooloo di dem di dajeeg ñeneen ñi di leen écraser bu ñu boolee xam naa kenn dootu mën a ji donc mën naa nekk débat mu mel ni imaam la mi naa koy fàttali léegi maa ngi koy wax oustaz maa ngi koy xam men bay léegi yéen a ngi tànnloo mawdu bu am solo muy al-shabab wal mujtama jeunesse et société mais waxtaan bi mën naa ko am ba jeunes yi ñu ñëw te leer na fii ne jeunes yu bëri woon fi waaye waroon nañ fi am nag ñu am fi ay jeunes yu bëri pour ñu mën a waajal avenir ndax waxtaan bi itam am na solo lool waaye bu nekkee lu ñuy waxtaane rek jàngat ko après dem du am benn sens daanaka waxtaan yi dafay ñàkk doy mu mel ni waxtaan bi nag dinañ ko jéem a tërale si façon bi mooy dafay nekk dirasa tahliliya dirasa muqaaran naw'an ma bayna al-mafhum al-gharbi wal mafhum al-islami bi shabab wal mujtama donc dañuy essayer def étude comparative ak def ay analyse entre nii nga xamante ne nii monde occidental noonu lañ comprendre jeunesse ak société ak ñi nga xamante ne nii ulamaul islam bu mel ni al-Farabi wala Ibn Sina wala al-Ghazali ñoom nan lañ gisee al-mujtama al-islami su ko defee ñun bu ñu xoolee suñu réalité société fii parce que loolu mooy essence bi mooy ñu xam ñun fii lan moo ñu wër nan lañ war a doxalee suñu société à partir de compréhension yooyu si ñooñu yëpp am bu ko defee ñu mën a doxal suñu société si façon bu gën a rafet ñu wax ne al-mujtama mooy société la si boppam loolu lañ war a jëkk xam mooy lan ndax société boo xoolee gis nañ ko ay entreprise yu tuddee ko société ku mel ni may ñàkk am na entreprise société li muy wundu foofu moom lay wundu fii si làkk arab sax ñoom dañuy wax ne mbooloo nit la rek moo xamante ne dañu daje mbooloo nit mu daje moo xamante ne ku si nekk da ngay soxla sa morom ku si nekk da ngay soxla sa morom ñuy dund ensemble su ko defee dund googu ñuy dund dafay créer seen diggante ay relation dafay créer seen ak ay diggante ñu amante ñoom ay diggante ñi nekk ay xarit ñi nekk ay goro ñu ngoromale lu si nekk mën na nekk
xeetu relation yëpp mën na juddoo si diggante ñooñu mais bu loolu amee mooy bu ñu demee ba am ay relation yàlla daf leen di nattoo ay objectif mooy dañuy am lu ñuy loo xamante ne fa la ñuy daw jëm fa mooy ku si nekk dafay tax di benn hadaf mooy benn objectif ñu ne loolu lañ bëgg a atteindre te loolu mën nañ jël exemple ci entreprise yi nga xamante ne lu mel ni entreprise ngay jàng wala n'importe quelle entreprise wala même jàkk ji nga xam ne objectif bi mooy lan mooy tabax jàkk yoo xamante ne ni dañ si mën a jullee feek ay ati at ay dizaine d'années si kanam nga xam ne du solo lii imaam Lamine di faral di wax ne bu jàkk ji yeggee jàmm yàlla mën na def ba sax ñun buñ fekkewaat fu toog moom di defaree jàkk donc loolu mooy objectif si liggéey bi ñuy liggéey donc ñooñu nga xam te ne ñoom mbooloo bi dañuy itam noonu la ñuy tegee benn objectif nga xam ne si loolu la ñuy jëm kon buñ ko xoolee nag si compréhension bi nga xamante ne ni moom la ko ñi nga xamante ne ñooy jàngale sociologie nekk si wàllu côté occident bi ñoom même gis-gis boobu la ñu am si société seulement yi nga xamante ne ni ñooy compose société boobu la ñu wuteeg jullit yi ku mel ni Kant dafay wax ne moom li nga xamante ne mooy essence société si moom mooy ak taawun mooy collaboration mooy dimbalante Kant moom dafa wax ne majmuatun min al afrad alladina yataawanuna dañuy dimbalante pourquoi ñu dimbalante di taxqiqi ahdafi mushtarak parce que dañu am objectif commun bu ñu bëgg a atteindre objectif commun boobu ñu bëgg a atteindre moo tax ñuy dimbalante nekk léegi si Kant moom dafa jàpp ne dimbalante boobu ñuy dimbalante li nga xamante ne mooy tax dimbalante boobu mën a nekk mooy dañu war a am ay relation ak tafaawul al ijtimaai mooy dañu war a demlante faaw demlante am xamante am xàmmante am jëflante am mais dafa war a nekk itam selon moom jëflante bu sincère pour ñu mën a atteindre objectif parce que bu ñu jàpp ñun ñëpp rek pour atteindre objectif bi dina yomb si ñun sinon lu Kant di jëlee al usra mu nekk pilier wu société si Kant moom dafa gis ne famille mooy pilier wu société il faut que famille am famille bu amee rek yaay ak doom ñu am doom ñu amaat yeneen famille am ñu créer société su ko defee si la ñuy gën a mën a am ay objectifs yoo xamante ne dinañu yokk si kanam donc Kant moom boo xoolee moom ni mu ko gisee moom dafa jël ñetti point mu tekk mu nekk pilier yi mooy bu njëkk bi ak taawun bayna al afraad mooy dimbalante diggante nit ñi te nañ bàyyi xel si ne dimbalante day ñëwaat day nekk ay point boo xam te day répété wu incha allah si waxtaan bi mooy dimbalante ñu xam ne nit ñi mënuñoo dem individuellement kenn mënut a dem yow kese dëkk kenn noonu la nekk yow kese pour ñu fonder société il faut ñu am ay nit ay afraad mbooloo mais mbooloo moom pour ñu mën a nekk société dëkk il faut ñu dimbalante si jawaari yëpp mooy si wàll yëpp waaw dinañ ko gën a yaatal si kanam ak tafaawul al ijtimaai mooy demlante bi nga xamante ne nii mooy am suñu diggante si diggante famille yi waaye si diggante structure yi nga xamante ne nii ñoo ŋànk société bi lu si mel ni école bi nga xamante ne moo fi nekk jàkk bi nga xamante ne moo fi nekk marché bi nga xamante ne moo fi nekk demlante boobu ñuy demlante di jëndante di nekk loolu dafa nekk loo xamante ne dafa war a créer ay relation yu baax suñu diggante loolu itam dinañ ko gën a yaatal si kanam léegi mu des al afraad muy les individus donc soo amee famille naturellement da nga am individu ay nit yoo xamante ne nii dañuy jëflante dañuy dimbalante donc moom ñetti points yooyu la jël mu nekk essence pour société moom Kant mais boo demee si Ibn Khaldun moom dafa gis ne société c'est vrai que li Kant wax moom point yooyu yëpp d'accord na si mais daf si yokk benn point bu essentiel mooy moom dafa gis ne société dafa nekk mbir moo xamante ne dafa war a am tàmbaliwaay
mooy mu ne yabda'u bil badaawa wa yattajihu nahwa tahaqqur mooy dafa war a am fu mu tàmbalee mooy ñu commencé si nekk ay par exemple ay villageois su ma ko mën a waxee jëm si développement li nga si comprendre mooy la Ibn Khaldun moom dafa gis ne société dafa war a nekk luy évoluer au fur et à mesure du temps waruñoo nekk rek taxaw benn place ay léegu lañ géej lañ war a dem gëti teer ay gaal yi joow lañ war a am non mais dañ war a am benn moment ñu am gaal yi joow jëm benn moment ñu teg ay wéer muy yi nga xamante ne moom la ñu wéer pour dem wala ñu dem ba benn instant ñu am machine ba yàgg ñu dem ba évoluer bu ñu mënee dem ba egg si ay bateau évolution boobu Ibn Khaldun dafa gis ni dafa essentiel si société te dafa moo te évolution boobu mooy tax jàngami di am solo suñ si ñëwee si kanam donc loolu définition yi bu ñu ñëwee si Ghazali moom daf ko ñëwee si al naaxiya al islamiya moom al naaxiya al islamiya rek la ko ñëwee te boobu daf ñuy intéressé ñun parce que ñun bu ñu xoolee suñuy maam ku si nekk sa maam daan jullit la woon donc duñ ay wàlliyaat si l'islam yàgg nañ si ça fait des années ou des siècles ñu nekk si l'islam donc ñun ni Ghazali gisee société daf ñuy intéressé lool parce que moom dafa wax ne yajibu an yakuna mujtama qaima ala asasi al aqida al islamia mu nekk al muntaliq min al masalih al shar'iyya moom dafa gis ne société bi li nga xamante ni moo ko war a nekk socle bi fondé ko sos ko dafa war a jóge ci charia islamia muy ni nga xamante ni noonu la ñu gisee éducation par exemple ni ñu gisee mariage ni ñu gisee famille ni ñu gisee organisation sociétale yëpp moom dafa gis ni lépp intilaa bi mooy départ bi l'islam la war a nekk c'est-à-dire mu war a nekk suñu source de réflexion te je pense que ñun ñii loolu mooy suñu source de réflexion mooy l'islam c'est-à-dire bu ñuy takk jabar tey xoolatuñu nan la ko suñuy maam daan defee ba balaa ñuy dugg si l'islam mais dañ koy defee nan la nga xamante ne noonu la ko l'islam digle bu ñu koy célébrer aussi la même chose moo war a am bañ koy takk nañ xoole woon l'islam dans les normes si Ghazali bu ñu koy célébrer mooy di ko feete dañ war a xool itam l'islam nan la koy feete nan la ñuy nekk si kër gi comme ba ñuy takk na l'islam takke la ñu takkee nañuy nekk si kër gi tamit dañ si war a xool ni nga xamante ne l'islam noonu la gisee donc mu nekk masdar boo xamante ne nii mutaxalliq la fi jami al kiyaanaat al insaniya si lépp lu nga xamante ne doomu aadama bi daf koy def rek charia am mooy li nga xamante ne moo war a nekk sookal si lañ war a jëlee suñu lépp donc bu ñu gisee ne société kon si niñ ko xamee mooy mbooloo nit mu daje bokk ay intérêt di dox pour mottali intérêt yooyu li ñu war a xamaat kon mooy lan moo composé société boobu donc mu mel ni point yi doon yi nga xamante ne définition yi moom la am définition bi si la ñuy jëlee composante yi mooy li nga xamante ne moo composé société bi ñu xam nga donc société bi li ko composé d'abord mooy ay nit ak affaire ay nit ñoo ko composé ñooy pilier amul benn société boo xamante ne ñoo société rek tey nit ñëw donc nit ñi ñooy pilier ay nit yoo xam ne dañuy demlante am ay objectifs communs yooyu nag mën nañ si wax ay points yoo xamante ne nit ñi faaw ñu làmboo ko mooy nit ñi daje bi ñuy daje dafay jur ak ixtilaaf wa tanawwu faaw ñu nangu loolu mooy il faut ñu nangu wuute ñi nekk ay góor ñi nekk ay jigéen ñi nekk ay mag ñi nekk ay ndaw ñi nekk ay jeunes yàlla sax noonu la ko séparé allahu alladi xalaqakum min daafin wala daafin summa jaala min baadi daafin quwwa summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayban mu ne maa leen bind si néew kàttan mooy ñetti composante yi ndaw mooy bu néew kàttan commencé sa soxna sa ba mu ëmbee ba muy am doom ba muy toll si ba muy commencé di maanaam boppam di dugg si buntu jeunesse yàlla jeunesse sax tuddee ko jeunesse mais daf ko tuddee quwwa mooy kàttan ba ba ngay amee kàttan ay at si ginnaaw am naa ay vidéo yu koy prouvé Ahmed da daa ñëw rek ma yenu taas mais récemment day résister daanootu
yaa ngi gis donc da ngay gis ne du gën a si jeunesse mooy quwwa am na doole jeunesse noonu la ko yàlla tudde mooy quwwa mooy doole mais après doole jooju lan moo fay delluwaat mooy daaf mooy ñaaw néew gàttal donc ñu gis ne boo nekkee ndaw ci jeunesse la jëm soo jógee ci jeunesse yaa ngi jëm si lan si mag donc loolu rek différence la déjà différence boobu dañ ko war a nangu mag dafa nangu ne mag la def fi mag jeune nangu ne jeune la def fi jeune xale nangu ne xale la ñu def loo koy fi xale différence bu nekk foofu rek day nekk si aussi si jigéen ñi dañu xam ne ñii góor lañ ñii jigéen lañ lii yëfu góor la lii yëfu jigéen la loolu mooy tanawwu bi day gën di yokk ñu dem si métier yi maçon yi nekk fi menuisier yi nekk fi fii yëpp ñu doon dëkk bi yëpp ay maçon lañ booy ko jàpp fii lay ndax maçon yi moom booy tudd seen liggéey léegi mu jeex donc il faut ñu am leneen lu dul maçon loo xamante ne mooy mën a continuer liggéey bi donc tanawwu bi day dem rek day jàll bu nekk rek différence bu nekk rek day am mais dañu war a nangu sax wuute bi nga xamante ne moo am si santé yi am si xeet yi nga xamante ne ñooy composé souvent société yi parce que mën nañ ci am ñoo tudd ay géer ay géwél dina ñëw si kanam parce que am na si ñoo xamante ne nit dafa importance pour ñoom mooy kii yooyu noonu nga xamante ne ak su ko defee daanaka yenn avancé yoo xamante ne dafay indi yenn problème yu souvent si société donc bu ñu jógee si ixtilaaf dañu dem si taawun mu ne nit ñi nekk bi nekk ay nit dafay jur taawun mooy dimbalante ndax kenn fi toll nii kenn nit rek mënul tabax jàkk ji déjà rek ba ñuy gas pax mi fii am na xeer fi newoon ñun ñii ñëpp dañ tëddewoon dañ mujjee uti guri moo nga gas bi pax mi amee xeer dañ mujjee uti am na daf fi mujjee indi ñaari gaay yoo xamante ne ni dëkk bi yëpp luñ tëddee ñaari gaay lañ jëli feneen ñu ñëw defal ñu ko gis nga ni àndi takku boole suñu doole ba tabax jàkke société noonu rek la formé ko mooy nit ñi faaw ñu dimbalante nag si côté yëpp la war a nekk si côté yëpp faaw ñu dimbalante pour mën a mayante ay soxna dimbalante si yar suñuy njaboot dimbalante continue al amal as-salih te loolu yëpp am na ay exemple si charia maa ngi tëb exemple yi fi tanawwu yàlla andi woon na aaya bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa si taawun yàlla subhanahu wa taala mu ne la wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al-ismi wal ma'siyati rasul donc bu ñuy jëflante di dimbalante dañ war a dimbalante si luy jariñ lépp loo xamante ne buñ ko defee nit bu ko defee mu yàq kenn waru ko si dimbali luy yàq kenn du si dimbali kenn dañ koy tere wala ñu seetaan ko mais kenn du ko si dimbali seetaan ko sax ëpp mais dañ ko war a tere man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi donc da nga koy dindi sa loxo fa in lam yastati' fa bi lisaanihi nga wax fa in lam yastati' fa bi qalbihi nga metti loxo te metti ko bi du toog sa kër naan dund mi def metti na ma mais metti du leen dund rek nga yëngi sa kurus wax sa allahumma ñaanal ko yàlla génn si loolu wala yàlla def leneen mu gën loolu donc waxtu waa ngi dem ñu continuer donc al amalu salih mooy jëf mooy liggéey dañu war a liggéey yoo xamante ne dafa baax ku nekk métier bi nga nekk nga maîtriser ko gis nga yonente mu ne inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu mooy yàlla dafa bëgg ku nekk métier bi nga am nga maîtriser ko nga am métier moo xamante ne da nga koo xam man a wax ne lii sama métier la man si wax donc da ngay gis ne bi ñu waree dessiner dañ seet ku dessiner plan bi ñu waree gas ñu seet ay gaskat bi ñu waree teg rëdd affaire yi dañ pousse ñenn ñi am ñu ñëw rëdd ñu commencé tabax ba léegi état bu nekk dina am ku ñëw gis nga donc société aussi composante yi ak bii am na si mooy environnement bii nag am na bii tabiiya mooy environnement naturel bi nga xamante ni moo ñu wër ñun géej moo ñu wër daanaka ak àll bu ñu wërul te amatu fi donc te yooyu mooy définir en quelque sorte suñu identité mooy lan la ñuy def le fait que ñu am identité lébu mais dañuy dem géej le fait que ñu dëkk si tefes gi la donc bu ñu dëkkuloo si tefes gi booy duñ mën a nekk loolu bu ñu wax tey ay kaw ajoor par exemple bu ñu dem géej parce que dëkk ñu si tefes donc environnement naturel bi ñu wër dafa am ay tasiraat bu muy am si ñun boo xamante ne bu important la aussi yi composante yi am na bi'a ijtimaaiya mooy environnement social bi environnement social la mooy kër gi télé bi maanaam tali bi marché bi école bi entreprise bi lépp lu nga xamante ne structure sociale
wala délégué de quartier bi wala comité de gestion tout ça c'est des environnement lépp si environnement social bi la ko ñooñu nag seen tafaawalaat yëpp day am taasir si nit ki dafay am effet bu muy def si nit ki comportement yi ñu am ñooñu ñëpp dafa am effet bu ñu am si nit école bi bu baaxee formation xale yi day baax bu baaxul xale yi formation bi du baax famille bi nit ñi bu ñu correcta baax mën naa am effet bu baax si xale yi mais le contraire aussi noonu lay demee donc yooyu dafa am solo beneen bi si composante société ak taawun wa takaaful afwan al bi al ijtimaaiya waaw al bi al ijtimaaiya wax nañ ko donc yooyu la taawun ñëwaat na si usra tawaasul taaruf ak rahma institution am na rawaabit al ijtimaaiya mooy les relations sociales si composante société la bokk al qiyam wala aadaat mooy les valeurs société bu nekk dana am ay valeurs yooyu dégage ay comportement yoo xamante ni dafa des si yow la bokk ku si nekk sa société boobu yow da lay leer na bu fa juddoo rek faaw nga am comportement boobu bu dee société bu mbaax dafa nekk seen comportement yow da ngay faaw bu juddoo rek dafay nekk loo xam ne dañ koy ji si yow mooy ñun Sénégal par exemple dañuy wax ne dëkku teraanga la donc dëkku teraanga boobu day feeñ si suñuy jëflante yëpp daf si war a feeñ donc société bu nekk tamit da nga am ay aada am ay cosaan sa aada ak sa cosaan dafa war di feeñ si yow boo nekkee société boobu ak boo génnee société boobu itam donc loolu tamit composante bu important la si société borom xam-xam yoo xam ne que as-sulta mooy ñi nga xamante ne ñoo jiite kii bi mu ñuy jiite dëkk bi mu nekk imam mu nekk délégué de quartier mu nekk leneen ak leneen ñooñu ñëpp si composante société yu essentiel lañ bokk bi si des mooy as-shu'ur bil intima mooy le fait que ngay am sensation ne yow si société boobu nga bokk mooy su nekk bu génnee fier ne man lébu laa Tóngoor laa dëkk kii ne man lébu laa maa ngi dëkk Ngor wala kii ne séeréer laa maa ngi dëkk Fatick le fait que ngay am sensation boobu nag si famille boobu nga bokk wala si ethnie boobu nga bokk wala si dëkk boobu nga bokk dafa am solo lool si société boobu parce que société bi li muy def si yow mooy tax nga fier ne foofu nga dellu donc il faut que société bi am lu muy def si nit ñi donc société boobu itam dafa am importance société importance am si doomu aadama bi mooy tahqiqu saada sa li mooy importance mooy dafa war a indi bonheur si nit yow da nga war a am saada si nekk ak waa Tóngoor dëkk Tóngoor di waa Tóngoor dafa war a def bonheur si yow mais loolu pour mu def bonheur si yow il faut que am ay mbir yu bëri daje si yow importance société bi tam mooy dafay defar si nit jikko moo tax al-Ghazali dafa wax ne inna al axlaaq wa taawun bayna al afraad huma al asaas li binaa'i mujtamain saalih parce que Ghazali la toujours bu ñu ko tuddee rek moom day wax si charia si l'islam si relève yi nga xamante ni moom la islam moo tax mu ne jikko ak dimbalinte taawun dimbalinte mu ne ñooy ñaari pilier jikko ak dimbalinte Ghazali mu ne ñooy ñaari pilier yi nga xamante ne ni moo mën a tax ñu am société bu baax il faut que jikko yu baax am jikko yu baax yooyu bu amee il faut ñu investir que si dimbalinte bu nekk taxaw sa morom ñu mën a taxqiq ahdaaf yi su ko defee ñu am mujtama saalih te defe naa loolu mooy hadaf sharia mooy binaawu insaanin saalih mooy ñu tabax nit ku baax waaw moo tax Sigmund Freud moom dafay wax ni importance bi rek mooy éducation ak définir comportement yi ak régler as-siraa bayna ar-raghabaat al-fardiyya wal maayir al ijtimaaiya moom dafa wax ne dafay définir importance bi mooy mu définir na sa comportement éduquer la mais di régler les problèmes sociaux yi am mooy li ngeen di seetaan si ay am na ay série lu mel ni série boobu géer yi bëgg sëy ñoom kese géer yi bëgg sëy ñoom kese problème yooyu ay problème yu réel la yu yàgg am si société yi du lu bees si société bi mais lu yàgg am si société yi donc société bi dafa war a nekk pilier boo xamante ni moo war a régler conflit yooyu trouver ay moyens yoo xamante ne nii moom la ñu war a utiliser wala ay canaux yoo xamante ne moom la ñu utiliser pour problème yooyu bu amee ñu mën ko régler wala di ko prévenir pour problème yooyu bañ a am su ko defee yow boo takkee n'importe qui si dëkk bi
dafay am solo te li gën a tax mooy l'islam li mën a tànnaloo jabar l'islam dafa la tànnaloo jabar si ay ak benn ñeenti point mais dafa am point benn presque essentiel mu ne fazfar bi zaati diini taribat yadaa donc société bu comprendre ne soxna dañ ko war a tànn mu yar si njabootam rek njabootam bu tànn soxna jotee du am problème mais bu si yarul njabootam day nekk problème mënoon leen si yaatal mais loolu suñu objectif du ñu continuer ñu dem si al-shabab mooy les jeunes donc comprendre nañ ne société day am environnement naturel am environnement social am ay nit yu ko composé am ay famille yoo xamante ne yu dëgër la yu fa nekk yuy dimbalinte di ànd di jëflante lan mooy seen objectif mooy taxqiqu saada ñu am bonheur fii si àdduna ah ñu dem si al-shabab ñoom fii àdduna minal mujtama ñoo benn pour seen société ndax waxoon nañ ne ak afraad la ñoo compose société bi afraad yi ay mag la ay ndaw la ay jeunes donc tey suñu waxtaan tey mooy di waxtaan jeunes yi ak société jeunes yi ak société jeune nag moom fi umriya تتراوح ما بين 15 و 30 سنة. bon ça dépend de UNICEF ñu koy définir ak borom xam-xam yi sociologue yi ni ñuy définir jeune boobu mais bu dee sociologue yi ñu ko définir boo gën a yaatu parce que ñoom dañu gis ne rek jeune mooy ki nga xamante ne mu ngi toll ci 15 ans à partir de 15 ans fu muy commencé di quel islam jàppe ne mu ngi majeur mooy fu mu génn 15 ans 12 ans ba 15 ans jëm bi ñëw tuddee 35 ans ba 40 ans loolu mooy jeune si ñoom jeune dafa am nu ko borom xam-xam yi jullit di gisee ñoom borom xam-xam jullit dañ gis ne fi umriya xayawiya wa quwwa ijtimaiya yajibu istismaaruha bi shaklin sahih dañu war a investir si jeunes yi de façon positive te ñu gën a di tarkiis mooy di ñu gën di tarkiis baat olof bi lan laati tarkiis muy centralisé wu mu ngoog dañ di gën di centralisé wu wala di gën di bàyyi xel ak tarbiya shamila mooy éducation générale gis nga jullit yi moom ulama tarbiya min al muslimin hum yarkizuna ala ahamiyati tarbiya shamila allati tughatti al jawanib as-salasa ñoom ñetti poñ yi dafa important dafa central ci ñoom surtout Ghazali moom dafa jël al ruux al aql wal jasad mu ni jël jeune ñett yi lañ war a basé wu pour defar mooy dañu war a tàmbalee si ruuxam si xelam ak si jëmmam parce que moom dafa gis ne jeunes yi ñooy pilier wu société c'est-à-dire société bi tey boo fi génnoon jeunes yi selon Ghazali boo génnee jeunes yi nga bàyyi fi mag ñi ak xale yi daanaka dootoo am société donc socle bi société bi nga xamante ne moo ngay téye di pilier bi moom dafa gis ne mooy jeunesse donc dañ war a centraliser suñu effort yëpp si ak tarbiya shamila mais ñu def ko si al jawanib as-salasa ibtidaan min ar-ruh commencé si tarbiya ruhiya dem si ak tarbiya al-aqliya suma ak tarbiya al-jasadiya donc ak tarbiya ruhiya moom xam nga buñ koy wax buñ ci yaatalee tuuti moom dafay tàmbalee si xale ba si ndaw mooy l'islam li mu gisee xale mooy dañ war a jiital si moom yàlla ak l'islam jàngal ko alquran yar ka si daara ji jàngal ko ay valeur yu mel ni maanu yu mel ni dëggu yu mel ni tabe yooyu bu ñu ko jàngalee xale bi bu ñu ko jàngalee nit ki si xale def si moom alquran ba mu màgg ba majeur lii Laxdari yi du wax ni awwalu maa yajibu ala al-mukallafi tasxiixu imaanihi day bu boobaa nit ki daf koy mën a def parce que point essentiel la boo xam te nit ñi dañ koy fàtte mooy bu ñu demee ba majeur julli boo demee ba majeur
da nga war a taxaw nag dem si ruquman la kan laaj sa bopp yow lan nga c'est-à-dire Ghazali moo tax mu indi manhaju shak mooy il faut période boobu boo si tollee nga dem nga laaj sa bopp yow yaay kan man la kan est-ce que man liñ ma yare dugal ko si man ne yàlla kenn la dama war a julli dama war a oor dama war a li ñuy wax l'islam est-ce que en vrai man gëm naa c'est ab question bu essentielle la moom nit ñi dañu war a poser question boobu mais nit il faut ñu yàgg mu nekk responsable mën a poser question boobu gis nga question boobu nit ku ko si poser jeune ku ko si poser sa bopp nga gis ne yàlla mi ñuy wax ne kenn la yow gëm nga loolu toute minute bi wax daan yetti gëm nga ko nga adopté ko sa bopp ne man jullit laa yàlla laa gëm yonent bi laa gëm du moment yow nga nangu lool rek di nga seeti ñooñu lan lañ la sant di nga nangu dem jàngi li nga xam te ne moo stop suma maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi loolu bu amee rek li si topp di nga ko mën a def mooy nga dem xamee nag lan nga mën a rafetale sa jaamu yàlla gis nga donc ulama al islam ñoom dañuy tarkiis si marxala boobu mooy marxalatu sira dañ si tarkiis bu baax balaa ñu egg si jeunesse parce que étape la boo xamante ne bu ñu ko sauté rek mën nañ perte bu ëpp si li nga xamante ne mooy jeunesse si fa la ñuy defee si ñoom aussi ay valeur jikko yu rafet lu mel ni tabe respecté mag yërëm xale lu mel ni nangoo liggéey nangu di liggéey nangu di jëf luñ la digal bàyyi luñ la tere tabe di dimbali sa ay mbokk donc loolu foofu lañ koy def ak tarbiya shamila moo tax Al-Farabi moom lay tudde fatratu takwin donc importance période jeunesse bokk na si ak tarbiya shamila donc fa lañ war a defee formation yi donc buñ la formé si wàllu ruux ba nga nekk xale bu gëm yàlla nangul diine par exemple ainsi de suite ba dem ba tollu si jeunesse liggéey si niñ ko comprendre tey ba am bac fa nga war a commencer def formation mooy marxala bi nga xamante ne marxala jeunesse si la ñuy defee formation yi nga xamante ne si la ñu amee métier képp kuy am métier si période boobu ngay jàngi sa métier kuy am xam-xam si période boobu nga koy jàng parce que Ibnu Abbas dafa wax ne maa aata allahu nubuwatan wala ilman illa shaban Ibnu Abbas mu ne yàlla xam nubuwa mooy ab yonent prophétie wala xam-xam joxu ko lu dul ab jeune amul benn mag bu dépassé 40 ans bu yàlla jox yooyu yàlla ku si nekk rek bi mu lay jox dafa fekk nga nekk jeune te loolu mën nañ ko jël exemple si ñi nga xam te ne ñoom lañ gën a xam fii ñun boo jëlee exemple Seydina Limaamu Seydina Issa wala ñu jël El Hadji Malick wala Sëriñ Touba ba ñuy nekk ay jeunes la ñu woon mais la ñu xam te jàngal ko ba man si jaamu yàlla ba egg fi ñu egg ba ñu fay egg itam ay jeunes la ñu woon ndax ku mel ni Sëriñ Touba boo xool bi muy fondé dëkk bi ñuy wax Touba tey mu ngi am 32 ans 32 ans kese la am El Hadji Malick bi muy wàcc fu mel ni Tiwaawan di fa sanc di fa dëkk si mu ngi am 42 ans donc da ngay xool ne ñooñu Sëñ Touba ba muy sanc Touba fekk na mu préparé woon boppam bu yàgg si wàllu jaamu yàlla si wàllu xam-xam ba egg fi mu yegg à 32 ans si la sam Touba donc marxala bu important boo xam te ne si la ñuy former jeunes yi si lañ leen di former pour ñoo xam ne al-shabab imaadul mujtama ñoom ñooy pilier wu société bi seen jag mooy jagu société bi seen yàqu mooy yàqute société bi waaw parce que révolution ak changement xale moo koy indi mag du indi changement mag dafa ragal changement mag boo waxee changement rek mag day kii parce que day yaakaar ne privilège mu amoon yëpp daf koy ñàkk moo waral waa Màkka bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy nekk jeune oo leen ñoom ñëpp dañu bañ parce que ñoom ñëpp li ñu ragal mooy bu ñu ko nangulee dinañ topp si ginnaaw ab xale moo tax Yonent bi ne xaalafani shabab wa xaalafani xaalafani shabab wa xaalafani ashuyuux mu ne jeunes yi ñoo collaboré ak man jàppale ma mën a def li ma def mais mag ñi moom dañu uute ak man donc mag ñi li ñu war a xam mooy changement xale moo koy indi waruñu ko ragal parce que xale yooyu di indi changement toujours seen ay doom lañ seen ay njaboot lañ te ñoom ñi nekk mag tey ay ndaw lañu woon démb ñu waajal leen ba bu ñu tolloo si yor
ndombo ñu jox leen ndombaloo donc bu ñu demee ba jamono laaj xale yi takk ndomb yooyu li gën rek mooy ñu tekki ndomb yooyu takkal ko xale te yàlla joxe na exemple bi si Ibrahima si alquran diggante yonti yàlla Daawuda ak yonti yàlla Suleymaan fa fahamnaaha Suleymaan yonti yàlla Daawuda si jamono ji muy nekk yonant di doxal si la yàlla fale Suleymaan folli ko si waxe si la fale Suleymaan folli ko te mu ngi dund nekk bi yonant masala am yàlla jox Suleymaan xikma xamal ka la nga xamante ne mooy régler problème dindi bàyyam mais bàyyam mujj fiirul dafa nangu loolu bàyyi Suleymaan doxal ba yàlla defal li mu defal Suleymaan si kaw suuf donc mag mu nekk loolu nga war a ñaan mooy jël sa doom yàpp ko ba mu toll si jël responsabilité nga jox ko te li importance mooy nga fekkee responsabilité boobu bi mu koy jël mooy da nga koy mën a teg bët di ko surveiller di ko gàgganti parce que jeune mooy def erreur jeune dafa war a dëkk si def erreur di gàggantiku def erreur gàggantiku di am ay lu ñoo tuddee di accumuler expérience. warisa Suleymaanu Daawuda wa Daawuda hayyun. waaw kay mu ne dafa Suleymaan dafa doon Daawuda fekk Daawuda mu ngi dund wa warisa Suleymaan Daawuda wa kaana Daawuda hayyun fekk mu ngi dund donc ñu bàyyi xel ne sookulu société mooy kan mooy jeunesse. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ixtanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla haramika mooy na nga profité si juróom yi balaa juróom yeneen di ko fekk te bi si jëkk nag mooy shababaka qabla haramika sa jeunesse balaa ngay nekk ndaw balaa ngay nekk mag si ngay amee xam-xam si ngay amee métier si ngay amee alal si ngay amee njaboot si ngay préparé sa ëllëg al isti'dad lil mas'uliyya aydan min ahamiyati al shabab marhalat al shabab mooy préparer pour nekk responsable si lañ leen di préparer innahum fi'atun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan muy ashabul kahfi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ buur bi nekk fi weddi yàlla di weddiloo nit ñi yàlla ñu bañ gëm seen borom ba mu jaral leen ñu daw bi nga daw ba yàlla nelaw loo leen si xunte pendant 300 et quelques années donc nga gis ne xale mooy indi changement mais si xale boobu lañ koy préparé pour mu nekk mag ëllëg donc buñ ko préparé wu rek si jàngal ko utal ko métier responsabiliser ko surtout responsabiliser ko wax ka ne dëkk bi yaa ko yor doxalal defal li duñ mën a parce que changement yi tam mag mënu ko indi tey jii boo xoolee sama nijaay Baye Sall mii soo ko indiloon intelligence artificielle di ko expliquer mais malgré jàng na officier la ainsi de suite tu as beau expliquer mais du comprendre mais c'est boo yu ndaw yi xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk jeunesse li ñu siy comprendre ku mel ni man mi sax ko si comprendre da ngay dem say élèves dañ la siy léegi ba de façon extraordinaire yow comprendre que yaa koy jàngale sax mais élèves yi dañ koy comprendre de façon boo xamante ne yow doo ko mën a parce que ñoom ñoo si toll si comprendre ñoo toll si innover donc ñooñu boo leen bàyyi si xaamis bi teg leen si côté bi rek da ngay créer problème parce que bu boobaa dañuy nekk si leneen lu dul luy jëriñ société te boo leen intégré si responsabilité bi liy doxal dëkk bi naturellement il faut que dinañ si indi lu bees ak tawaasun bayna dunya wal axira l'islam itam daf si am solo trop mooy ñu def équilibre diggante àdduna ak al axira wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad dunya donc li la yàlla may si kàttan nga nekk jeune da nga siy jaamu yàlla jeune mooy jaamu yàlla jeune mooy jaamu yàlla ndax jeune bi li mu mën si sëkk sikki toogaay bu yàgg mag ma amul kenn ku nekk nitu yàlla te ba nga koy nekk yaa ngi am 70 ans la ngay lay def nitu yàlla mu ngi koy liggéey sa ba muy nekk xale si fekku téye boppam jàng mais nangoo jaamu yàlla xale mooy jaamu yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi mu koy jox nubuwa mu ngi am 40 ans ñi ko dimbali dinañ ñëw si ay exemple si ñi ko dimbali ñëpp ay xale yu ndaw lañ Ali ibnu Abi Talib Usaamatu ibnu Zayd ibnu Abbas Aïcha soxnaam ñëpp ay xale lañ woon te ñoo ko dimbali devant ay mag yoo xamante ne amoon nañ xam-xam am expérience de la vie mais ñii ñoo mën a indi innovation ñoo mën a indi doole gis nga donc moo tax xale dañ koy
marxala bi nag marxala bu essentiel dafa war am tawaasu ni ñuy defee ñun fii éducation bi dafa des mooy xale yi bu école bu ñëwee ñu dugal leen case tout petit yu nekk fay way bu ñu jógee case tout petit dugg école nekk fa jàngi tubaab bu ñu fa jógee dem université la fa nekk maa lay daal boo fa jógee dootoo tal lu dul am liggéey léegi ce qui fait que yow société bi sax mënoo xam lan la def si yow te or que importance na si xale bi parce que xale bi société bi organisé woon tey tongoor kii bu ñu organisé woon exemple am ce qu'on appelle base de compétence mooy benn base de données boo xamante ne ni dañu naan tongoor am na ñaati maçon ñaati mool ñaati médecin ñaati temps jus bi foofu lañu développé mais dañu am société bu si nekk mooy mbooloo mu nekk day am base de compétence ñan ñoo fi ay gendarme ñan ñoo fi ay jàngalekat ñan ñoo fi ay maçon ñan day permettre société bi xale yi nga xamante ne ñoo toll si dugg école société bi day xam ñaati xale ñoo war a dugg école loolu tungoor mënoon nag am à travers comité de gestion organisation bu baax rek la laaj li fiy tudd si xale yëpp mën nañ ko xam li toll si dugg école yëpp comité de gestion mën na ko xam su ko defee comité de gestion boobu fexe parents yi dugal seen doom école mais imagine am na parent bu fi nekk mënul dugal doomam école parce que peut-être amul ay moyens comité de gestion bi aidé ko à ce que mu dugal doomam école kooku du redevable société bi du wax doomam li société bi def si moom bien sûr dina ko wax mais du yam si dugal leen école bi dafay surveiller seen jàng comité de gestion day continuer di surveiller jàngal wala structure bu manti nekk surveiller jàngu xale yi xam ñan ñoo si réussir ñan ñoo réussirul ñan ñoo génn école ñan ñoo continuer ñi génn école dañ leen di récupérer rapidement dugal leen si ay corps de métier jàngal leen métier ñi mën a su ko defee xale bi du taxawaal bu ñu demee ba toll si liggéey ku si nekk am liggéey ku si nekk dina xam lan la ma société bi defal ak lan moo ma war si société bi parce que balaa ngay xam balaa ngay nangu ne dara war na société bi il faut mu defal la dara aussi mais sans sentiment boobu ngay am noonu si ni société bi moo ma jàngal moo ma defal lii tey nga toll si responsabilité bi société bi responsabilisé la da ngay am sentiment de redevabilité envers société bi boo xoolee dans des sociétés comme Soudan bi ma jàngee man société bi da lay obligé yow jeune bi am bac balaa ngay def bac nga def service militaire obligatoire bac boo ko amee balaa ngay dugg université il faut nga liggéeyal dëkk bi dañ lay orienté si benn structure ak lu mu mënti nekk nga def travail bénévolat nga def bénévolat pour des bac nga am nga def 3 mois de bénévolat mooy sa vacance yow mi am bac si bénévolat nga koy def si benn structure publique soo defee bénévolat ñu jox la benn certificat buy wane ni def nga bénévolat mooy tax nga dugg université nga def université 3 ans am sa licence wala 4 ans boo fa jógee defaat bénévolat pour mën a def master boo deful bénévolat bi mën nga liggéey bu la neexee à partir sa médecin mais boo bëggee def continuer sa étude il faut nga defaat bénévolat parce que état bi day def alal yu bëri sa formation donc yow aussi il faut nga am looy defalee état bi mais nit ñi dañ koy nangu parce que état bi day dépenser day investir lu bëri si seen formation donc loolu moo war a nekk société bi su ko defee xale bi bu demee ba am liggéey toll si takk soxna dina nangoo déglu li nga xamante ne moom la ko société bi wax société bi ne la boo amee doom tudde ko sa doom baay mais loolu pour nga nangu xale bi nangu ko il faut mu xam ndax société bi ab société bu bien la selon lui wala baaxul mais li nga xamante ne moom la société bi yare xale bi ba mu màgg mooy tax société xale bi mu màggee biñ ne ko tuddee sa doom baay doom bi mu tuddee ko ñu ne ko tuddee ko sa doom ndey mu tuddee ko am ku génn àdduna si kër gi ñu ne ko tuddee ko mu tuddee ko am ñetti doom te doo tuddee kenn loolu day fekk am lu la société bi ji nga di ko delloo mais bu amul au préalable pour nga ñëw ne xale bi defal lii mu def ko day compliqué donc xale yi dañ leen war a defar tawaasun ñu xam lan la yàlla bëgg si ñoom ak lan la société bëgg si ñoom te ñaar yooyu buñ ko dajalewu duñ mën a am al mujtama al saalih bi nga xamante ne ni moom la al Ghazali yi wax donc loolu mooy importance mu mel ni boo xoolee loolu mooy li nga xamante ne ni moom la boroom xam-xam yi jullit yi wax boo xoolee bu ñu defee comparaison rek diggante bu ndaw diggante lii nga xamante ne moom la jullit yi comprendre jeunesse ak ni nga xamante ne noonu lañ koy tàggale ak occidentaux yi ni ñuy tàggale jeunesse parce que ñun aussi dañu war a tiit te xam ne fi ñu toll nii envahissement bi nga xamante ne moo nekk suñuy kër yi nekk suñu société ëpp na loolu suñu xamul ñoom nan lañ gisee jeunesse xam ñun nan lañ gisee jeunesse duñ ko mën a xeex te loolu défi la bu ngan la bu ñu war a xeex
mooy xam exactement ñun lan lañ bëgg suñuy ndaw pour ñu mel est-ce que dañ bëgg ñu nekk rek ay borom xam-xam nekk ay milliardaires mën a fonder xeetu entreprise bu nekk lu si mel ni Xbet ak leneen wala dañ war a nekk ay borom xam-xam ay milliardaires mais ñu am fu ñu war a diriger seen investissement wala fu ñu war a diriger seen xam-xam est-ce que l'islam permettre nañu ñu nekk di def lu bon lu nekk wala di amee xaalis si façon bu nekk wala dafa war a nekk loo xamante ni dañu war a am xeet bu ñuy amee xaalis te mu yell lool ci l'islam donc boroom xam-xamu xarab ñoom jeune dañuy basé wu rek wala tarkiis si 3-4 points mooy ne xale bi dafa war a am an-numu nafsi wal ijtimaai mooy il faut ñu yar ko psychologiquement et socialement pour mu mën a dund il faut psychologiquement ñu yar c'est bien loolu même l'islam nangu na boo xoolee l'islam ni mu ñu traité problème jirim ni ko yàlla expliqué problème yu jirim da ngay gis ne les problèmes psychologiques dafa am solo nit ki bu nekkee si famille boo xamante ne dañ ko fa bett di ko fa xas di ko fa ñàkkal fayda mën naa jur si moom ak soxor mën naa jur si moom ak wayee mën naa jur si moom leneen mais bu dee dafa fort psychologiquement ñu préparé ko psychologiquement kooku dina mën a dékku xeetu mbir yu nekk ñoom aussi dañuy tarkiis si ak taalif wal ibdaa mooy apprentissage et création al istiqlaal mooy liberté moo gën a essentiel si ñoom ni ñuy gisee jeunesse quand moom dafa gis ne jeune doit être libre mooy li ñuy wax damay dox sama ndaw mooy da nga war a am liberté jàng liberté def lu la neex nu mu la neexee parce que yow yaa moom sa ndaw donc européen ñoom ni ñu gisee jeune moom dafa liberticide mooy xale bi amul dara duy encadré jeunesse am nañ ko préparé formé ko formation bi sax dañ si war a am aven buñ ko formé bàyyi ko moom mu décider boppam nan la gisee dundam mais amul foofu lay am ñoom liberté moom dafa essentiel su ñoom gis nañ rek ne al musharaka ijtimaia aussi al musharaka ijtimaia mooy la vie sociale daf si war a bokk mais ñoom ni ñu ko gisee mooy toujours dañ koy tudde siyaasa mooy politique dafa war a def lu ñoo tuddee politique mais xam nga politique du lu bon si l'islam politique yonente bi politique la def ba atteindre li mu atteindre ay stratégie la teg ba atteindre li mu am boo demee rek si exemple bu gàtt bi mu demee Makka Medina egg si fekk fi ñi nga xamante ne ñooy ansar ñu nekk fi ak ay yahud lan la def dafa signé ak ñoom pacte ànd ak ñoom pacte de non violence boobu stratégie la bu yonente bi tegoon pour bañ ay noonam collaborer ak ay dëkkandoom pour dal si kaw pacte de non violence boobu ñooñu xëtt nañ ko ay yooni yoon yonente bi ba te fi mu téye rek mooy si pacte bi parce que xam na ne amagul doole ju toll noonu mais ba mu demee ba yàlla may ko doole dëkk ba mu xam ne nag fi mu toll nii mën naa demal boppam yàlla dimbali ko surtout si ghazwat Khandaq bañ jógee sa guerre ba la mu def mooy Banu Qurayza dañ leen exilé ñi si jàpp ñu jàpp leen si ñi war a dem ñu dem donc stratégie dafa am donc politique baax na mais politique nag dañ koy defee ni nga xamante ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee woon kon ñu continue donc bu ñu defee comparaison da ngay gis ne l'islam moom dafay tënk lu bëri si at-tarbiya shamila mooy ñetti kii yi ma wax nii léegi mooy al-ruh al-jasad wal aql mooy ñett yooyu dañ si war a tarkis bu ñuy yar xale yi mooy dañu war a commencer si yar leen si ñu gëm yàlla gëm yonante bi mais ñu jàngal leen seen diine suñu leen jàngalee seen diine ba ñeme leen ñu jàngal leen wàllu xam-xam wàllu àdduna sëñ Hadji Malick ba ñuy jël doomam di ko yóbbu sa guerre ba daf ne leen dañ ko laaj ay njabootam ay taalibeem mu ne leen ñii de ay doomu jàmbur lañ dafa am lu ñu ma jox lu tax ñu ñëw fi waaye am na koo xamante ne sama doom la te jiitu naa leen si moom moo tax mu bàyyi leen ak doomam mu dem sa guerre parce que xam na ne jiitu na leen si moom si wàllu diine
mënatuñu kaa fëkk. da jël kàddu ci turu président du comité de gestion Pape Maguette Ndiaye ak borom ndom bi tànk yi nga xamante ne yëpp tey Tongoor ñoom la fi yàlla teg ñun nag dañu nekk ci comité de gestion bi ànd ak ay kilifa yoo xamante ne vraiment dañu am ci ñun confiance ñu ànd ak ñoom di liggéey yaakaar naa ci liggéey boo xamante ne bii liggéey bu mucc ayib la Pape Maguette Ndiaye il faut dinaa wax ci moom parce que man Elimane Ndir xëy na peut-être ci kanamam laa juddoo mais bu ma ko xamee dëggantaan vraiment à travers comité de gestion bi nga xamante ne bii moom lañ nekk ci laa ko gën a xamee wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ne kii itam ku jàpp naa ne ku jub la vraiment koo xamante ne kii ku bari sutura la koo xamante ne kii ci yoonu njub rek la ñuy teg ñun ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci comité de gestion bi. dinaa ñëw nag ci Elimane il faut dinaa ñëw ci yow parce que tam lii ngay initié fii ci Tongoor wax dëgg yàlla Tongoor yëpp ñu ngi la ci sant tax na fi mu ne nii jeunesse Tongoor bi yëpp fi mu ne nii ñoom ñëpp ñu ngi bëgg a nekk am Elimane bu mën a am Elimane maanaam ci wàllu jëfin ci wàllu taxawaay bi nga xamante ne bii moom nga taxawee wax dëgg yàlla jeunesse bi yëpp koo ci gis ku ne tey jii mu ngi bëgg a doon am Elimane taxawaay fii nga taxaw nag ba teg fa sa tànk ba jeunesse bi yëpp bëgg a mel ni yow yàlla na yàlla defal la sutura te nga bañ a gis sa bopp parce que taxawaay boobu ba bañ a def tëm loo xamante ne li peut-être tëm jeunesse bi tëm dañ la koy xeebe yàlla na la yàlla sàmm. seen loolu la si tànt bi macha allah ñu koy dalal bu baax moom it am na conférence bu mel nii suba ku am temps moom moo koy traité daanaka moom si liggéey la ñuy waxtaan te liggéey boo ko waxee sa xel si kan lay gën a dem si waxambaane yi ndaw ñi mag ñi toog nañ noppalu nañ retraité nañ bu ndeg li ñu doon sollicité beneen yoon lu mel ni bi am nañuy sensibiliser xale yi nañuy ëpp paa yi fii mag ñi nañuy gën a néew fii jeunesse yi nañuy gën a bari si liggéey jàkka ji loolu lañ leen di ñaan xamante ngeen seen biir xamante nañ ay seen bu doon football mag yi ñu ko ëpp dimanche matin paa yi ñu ko ëpp loolu yëpp campagne dañ ko war a di def bu ñu tolloo si Tongoor tabax jàkka ji conférence dimanche matin sax da ngeen di sensibiliser kooku invité xale yi ñu ñëw AC bi ñu ñëw loolu dafa baax lool ndaxte xale yi ñooy mujjee suuf loolu mooy yaakaar loolu lañ am si yaakaar xale la ñuy yaakaar surtout mu des kon nag xale yooyu nag dañuy waxal tey te ñii fi ëpp dañuy gone bàyyi sa xel paa yi fi ëpp loolu ñu ngi leen koy bàyyi xel loolu bon nag jeunesse lii ko tëgg mooy ñaari faiblesse fi ngay nekkee ndaw ak fi ngay màggate benn période bu gàtt la bon dafa gàtt li nga si war a def mooy profiter de l'occasion def si lu baax te liggéeyu jàkk ji ñi ngeen mu mel nii doole lañ si soxla te doole ñiñ si soxla xale yëpp yor te sëñ bi wax na ko léegi liggéey doole bi jeex ku si deful woon sa doole ba léegi maa ngi yaakaar ne dootoo si def sa doole ci mu toll liggéeyu doole gi daanaka jeex liggéey li si des technique moo si ëpp ak finition ak décoration bon nag lu waxoon nañ leen ko duñ dañ di ko wax penc mu ne ñii ñoo koy doxal ñi koy doxal xam-xam la loolu tax xale yi war nañu xam lu bari ki ñoo jàngal yàlla ko bur yàlla yërëm Serigne Thiaw Mbengue mu ne as yi baaxul as ndox as xam-xam as ndox as xam-xam ak as xaalis baaxul as ndox li ci mën a def dara as ndox mënul def dara as xam-xam lu mu man as xam-xam mënul dara as xaalis rek tabaxul jàkk te jàkk ji li ko tabax mu dëgër 5 piliers 5 éléments moo ko boole mu tabax mu dëgër te loolu yëpp force nag xale moo ko mën a génne ñu jariñoo ko kër yëpp àdduna lu ko tabax ak juróom moo ko tabax ponk lislaam yi juróom la
man keroog rek maa ngi koy wax démb fi ñuy taxawee si suratul Saba yi suñu borom juróomi saar ñoo commencé alhamdu juróomi saar suratul Fatiha, ñaareel bi suratul An'am, ñetteel bi surat Kahf mbokk mi moom la jàng tey ji, ñeenteel bi suratul Saba yi moom lañ nekk si jàkk ji, juróomeel bi moo si topp suratul Fatiha. juróom yooyu ñooy sax ñooy téye àdduna bi. naka noonu it ponk lislaam yi juróom la, julli gi ñu nar a joxe semaine bi juróom la, saltige ak may xool rek say baaram juróom la. konte lu tax yàlla def ko juróom, lu tax nekkul juróom benn, du hasard. waaye élément yi tabax jàkk ji nii juróom moo ko tabax xam ngeen loolu. ku ma mën a wax juróom yi tabax jàkk ji xale yi yéen ñi juróom ñoo tabax jàkk ji ah lan bu ngeen ma tàggal dañuy julli ndox amul fii, ñaareel bi fer amu si, ñetteel bi béton amu fi, ñeenteel bi suuf ak ban ciment. lii moo téye jàkk ji te ndox fer yooyu yëpp ay force la. ki ko mën a jariñ ki ko mën a génn bañ jariñ si mag man na ko. kan mooy baax yi mag mën naa baax, mag mën naa gaze yenn tool yi, mag mën na di feeree yenn yi. loolu yëpp xale yi la li leen si jàngal mooy liggéey jàkk bi noppeewul. wax nañ leen li ñu soxla si jàkk ji am na si Tongoor. soxla nañ fi xam-xam, boroom xam-xam yi ñu ngi ñëw, techniciens yi bari nañ fi loolu masha Allah, lii yëpp ñoom la. ñaareel bi soxla nañ fi alal ji nag moo des, moo xalaat ak teete masha Allah. ñu leen di gërëm ni ngeen joxe, mais bu ngeen dollee ñu jël, su ngeen dollee ñu jël, xeebuñu leen kenn, yéeguñu leen kenn. bon soxla nañ fi alal, naka noonu yi soxla nañ fi kàttan. lii mooy liggéey àdduna, am man-man xam-xam. bon nag yooyu dañ ko boole, te yéen xale yi yéen si gën a séddu. ñu ngi dalal suñu mbokki danaati. papa jàngoo li nga ñaan yàlla na la buur yàlla may lu ëpp loolu. xam nga lu mu ñaan keroog bi ñu demee seeti waa Ndinaat mu ne yàlla na jullee si jàkki Tongoor. yàlla xam ne loolu rek la ñaan, yàlla na fi jullee. ngeen ñaanal ko yàlla may ko mu jullee fi ay sëtër ñeem jullee fi. yàlla man ko yàlla def. xam naa dañuy taxaw fii, bu amee ay contribution Cheikh man nga ko jël, bu amee ay laaj man nga ko jël. suñuy jullee ba ñëw